خيرا كسب سيدنا محمد فلتكفي جورا لمن يراي الغسي علي من الدلالي وبالألال خلي السراي إني تاباي خدل الكتابة كبق سرين سالي مبكي برم جنة المحوى وقبل متابا يا ستراي يا خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد ابتداي سلي وسلم على المتمم وكل ياسم بالانتهاء يا دي شمس سودان Cheikh Fallou yàgg nga daan ku bëgg Serigne Fallou Mbacké defal ni say baaraam kum nga lambi soodaan noo ngi lay siyaare yaa di samsu soodaan Alaaji Fallou Mbacké yàgg ngay daan kum nga lambi soodaan noo ngi lay siyaare Fallou lay wayanto Fallou lay doxanto Fallou xelanto ni ma xebba may re Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké mande sini Rabbul Arsi Serigne Saliou Mbacké ko yor ku bëgg Serigne Saliou Mbacké jógal taxaw magal borom jannatul mawa mande sini Rabbul Arsi Serigne Saliou Mbacké ko yor ko fi gis bayem la mu yor Serigne Saliou Mbacké ko jox naqiyun taqiyun salihun wa muslimun basirun liman billahi monu neex ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba ku yor aywa man ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba aywa ku bëgg Serigne Saliou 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 ay Baay Sal yaay borom leer yaay ku yor ay waay borom Touba Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc